asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj njariñu sidéem loo leen ci mën a baaxee laataa boobu ñu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi kii da doon laaj njariñu sidéem bisimilah sëñ bi. garabu siddéem na bokk na ci garab yi nga xam ni mag ñi léeg-léeg ndeysaan sama benn kilifa da naan ma fii si délit ma doo di waaw ma ngi nekk si waa xeex te ñaari yoon tudd nañ siddéem ci alxuraan dégg nga moo tax siddéem dafa bokk ci garab yi nga xam ni mag ñi danañ ko defal ku umu ndax boo jëlee 111 xobu siddéem xob bu nekk 129 xobu siddéem nga bind si xob bu nekk yàlla tiif nga jël loolu boole ko parfum bi ñuy wax eau de rose dégg nga am ñaan kii nu mu tuddati tur bi nag laay fàtte eau de rose daal boo ko laajtee ñu ko parfum dégg nga mooy weex nii mooy maawul weex la dégg nga mooy turam dégg nga maawul weex am na ñu naan eau de rose rek léegi nga boole ko moom nag du am nag ndox eau de rose rek nga koy boole nga ciy laay sa waxtu julli nga wér yàlla tiif 129 loolu doo banque mukk te da ngay am yëkkatee ko tam da ngay am xabool yi nit ñi dañ lay nangul lool dégg nga loolu garabu siddéem dafay def loolu garab gi bokk na ci garab yi nga xam ni fat li ko dàq bariwut tey boo jëlee xas mi reeni xobi baxal ko di ko naan nga jël ñett yëpp nga jël ci baxal ko di ko naan dana faj siti dana faj prostate dana faj ñàkk kàttanu sëy dana faj biir buy metti dana faj nit koo xam ne dafay taayal saa su nekk dana fajit yaram bu diis dana faj bopp buy faral di jam di metti siddéem da koy faj ak yeneen bari nañ njariñ yu muy faj te amul benn effet nag ak garabu siddéem gi rek siddéem it bokk na ci garab yi nga xam ne tey doom yooyu noonu boo ko jëlee ut ci 100 doom yi nga gas ko sa buntu kër da nga koy def ci butéel nag seytaane bu matul téeméer du jéggi buntu kër googu te seytaane yombul ñu dajaloo seytaane mooy nitu guddi mu ne buñ matul téeméer duñ jéggi buntu kër googu di dugg kër gu mu saxit borom kër ga bu xamee dëgg garab gi nañ xool na fa mu saxee penku la saxee wala bët saalu wala bët gànnaar wala sow fii mu saxee nañ ko xool dégg nga ak fu bunt kër yu féeti loolee daf ci am suñu solo lool dégg nga ndax garab goo xam ne la garab guy capturé la garab guy téye la dégg nga waaye nag am na fu muy saxee si kër gi te du baax du fonctionné 1000% li mu waroon fonctionné dagg ko mooy gën kon siddéem waroo koo saxal foo xam ne dafa nekkee ginnaaw kër ga déedéet waaw mën na dem ba jur rab sax ñu bari loolu lañ amoon dégg nga te garab gu mën a ubbi la gis nga xasam ba bindee baatu fii ji de xaar 1111 nga boole koo xasu siddéem nga wut parfum bi naan ziki gerlin am ñu naan siki gerlin am ñu naan ziki gerlin man nag bi ma ci am maison de Guerlain France lañ ma ko jëndale indeel ma ko dégg nga su ko defee danga koy booleeg sikki nga ci sangu jeudi ak lundi xas mi nag lay àndal kooku kay journée 300000 la macha allah waaw boo banqué ba banque journée 300000 man moom moo saa ko waaw dégg nga am na solo dégg nga kooku am na solo bu ne 300000 matul dara rek def koo ëpp solo waaw def koo ëpp solo bu nit du xeeb kon yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci wàllu ubbi ko dégg nga bu fekkee tey jii nii suñu borom dafa dogal tey ñaari nit teqali ko wala nit nga bëgg koo teqaleeg lu bon boobu gis nga ñaari nit ñu teqali ko ak nit ki nga bëgg a teqaleeg lu bon dangay fexe nga bind aaya ji ñu naan wa alxayatu alayka manhabatan minni ñii mu minni ga moom ngay dugal ki nga xam ne mooy matlu mahabba gi nga dugal ci taalib su ko defee taalib ak matlu mën na juumal gaa yi boo defee wa alxayatu alayka
miim nga ibbi ko dugal ca ka nga xam ne mooy sa tur mooy sa tur. min nii nga dugal ca turu ka nga bëgg nga gas reenu siddéem nga dugal nga xar leen nga dugal ko si diggante yi loolee dana boolee ñaar ñoo xam ni dañ leen ni teqale mooy ñoo xam ni déddale da leen a yoon 7 fois nag nga koy bind nga def ko fa 70 fois suñ leen déddale tout le temps boo ko fa defee insha allahu taala dootuñ leen déddale boo génnee bindee baatu maanihu waaw baatu maanihu tur yàlla la yaa maanihu waaw nga ibbi miimu maanihu ga nga dugal fa ki nga xam ne tey moom day def lu bon comme waa ji kii def waa ji comme exemple waa ji def di naan sàngara wala waa joo xam ne dafa bëgg ceeb lool si misaal comme waa ji sant Fall comme nga defoon tey nga jëloon Saliou Fall mu bëgg ceeb lool nga daal di dugal Saliou Fall ci kaw samay kan lañ moo tax ñoom laay sànni nga def Saliou Fall Saliou sama benn xarit la yab naa ko waaw nga def Saliou Fall ci kaw nga daal di def baatu ceeb nga def Saliou Fall na bàyyi ceeb waaw bëgg ceebam gi na ko bàyyi waaw dégg daal di koy def si suuf waaye da nga koy juwale léegi tur kee Saliou boo koy bind nii nga koy féetale sooy bindi tur bee nga wëlbati kayit bi féetale ko beneen boor bi bii jugee comme bind français bii jugee comme bind arab dégg nga bii nii lay jëm bii jëm dégg nga waaw nga daal di koy juwale tur yi si nii mu maan yoon nga jël loolu lem ko ut melantaan yi nga xam ne dañuy wër nga wut melantaan benn nga rey ko ci biir wala nga laxasaale ko ci biir nga daal di koy mën nga fekk sax bu dee moo gënoon a jaadu dégg nga que ngay rey bakkan bi bul xeeb nga xool melentaan yu dee boo demee si kiiwu melentaan da nga ko fa fekk nga fekk melentaan bu dee bi nga daal di ko fay def nga ñëw ci garabu dee nga xaar ibbi si reen bi nga gas ba jot reen xar benn reen dugal ko ci diggante bi incha allah Saliou dana bàyyi bëgg ceebam boo ko defee moom waa ji dana mujj gi di woon wala muy lekk ji caagi rek soow waaye dana bàyyi bëgg ceebam bi moom carrément dégg nga loolu lu baax la baatu maanihu ngay bind nga wut melentaan nga daal di koy jël dugal ko ci da ngay jël maanihu gi miim gi ngay dugal ki nga bëgg mu bàyyi ak li mu bëgg mu bàyyi ngay juwale ko dégg nga tey nga def Saliou Fall def ko ci kaw bàyyi bëgg ceeb def ko si suuf daal di jël loolu def ci melentaan bu dee daal di koy laxas ba mu jëkk nga xarleenu si dem nga dugal ko fa incha allah kooku teqale nit ak lu bon wala loo bëggul mu koy wéer dégg loo bëgg mu dog fa na fa dog waaw fa lay yem dootu continuer su ko defee nag nga ñibbi si sa kër nga wér di yaa maanihu 306 muy adatu xawaar nga wérdu ko nga ñaan li nga bëgg mu bàyyi ko wala nga wérdu ko 166 nga wérdu ko incha allah dana ko bàyyi ci anam gu gaaw sax yow ni nga koy bàyyee mooy raw tax rafatalaay ni dafay gaaw ba mu jaaxal kon loolu mag ñi daan nañ ko def si déem déggi noonu la doy waar ndax moom déggam day dugg ci bantam moo tax déggi doy waar lool dégg yooyu boo wutee juróom-ñaari reen yoo car yoo xam ne am nay dégg nga jël loolu sëpp ko ci saafara soo ko sëpp rab du la ci jiitoo jinne du la ci jiitu soo ko ci sëpp saafara soo su dara du la ci jiitu di nga ko sang te dana am barke loolu ba mu jaaxal la tey comme ni tey ñu jox la ab saafara ngay ragal boo ko tegee rab yàq ko wala muy sëriñ buy ñaan mu ragal tey bu ko tegee rab yàq ko ne jël juróom-ñaari cari siddéem mu sëpp ko si saafara si mooy mu dugal ko ci nii mel ni ku ko yëngal teg ne incha allahu rabbi lépp lu yàq saafara du ko yàq te saafara si dana am barke ba mu jaaxal ko moom siddéem daan nañ ko ci def moom xob yooyu moom reen bi tey bu fekkee tey suñu borom dafa dogal nit ko doon nit koo xam ne dafa bari noonu te ay noonam dañuy faral di yàq deram wala ay noonam tey dañuy faral di ko jëw wala di ko doyadal boobaa day bind yaasin daal di jël reenu kii bi reenu déem bi laxas koog moom def ko téere baat incha allahu taala say noonu duñ mën a yàq sa der te wax ju ñaaw yi duñ ko ci jublu am na sax mag ñoo xam ne
bu ñu bindee yaasin bi dañuy dem aaya bu nekk ñu dugal ci benn sant doomi aadama loolu it lu ci efficace la kon siddéem daal bëri na rek njariñ ba lu ci waay wax rek insha allahu taala day doon looy xeeb waaye yaasin bi mën nga ko bindee noonu rek nga liggéey ko noonu day fay barkeel lool yàlla na ci yàlla def barke amiin def si tawfeex ak xéewal amiin dégg nga bokk na ci garab goo xam ni ànd naa garabu kàdd boo amee sungufam sangu ci sungufa xobi sangu ci xasu kàdd loolu day ubbi nit yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mu ca mos waaw jërëjëf sëñ bi kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum siddéem ak njariñam di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon